bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim di ndokkeel waa daara ji di ndokkeel mboolem jullit rek askanu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weeru tedd wi di weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam chahru rasulillahi bahjatu surur weeru tedd li ko teddal mooy ki nga xam ne moo ci feeñ di ngën ji mindeef al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu moo ko teddal moo ko yëkkati ku ne xam na ne di boroom xam-xam yi sax bi ñuy wax ci diggante Makka ak Madina gënante gi ci nekk dañ ne moom waaye fi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lañ ko denc de moo gën fépp moo gën fi kaaba gi nekk dañ ne moo gën sax arash te xam ngeen ne arash tedd na lool li ko waral nag leer na arash bàyyi leen xel ne lu mu tedd tedd jëmmi kaaba gi lu mu tedd tedd bàyyi leen xel ne maxluq la luñ bind rek la ca fa nga xamante ni nag moo làmboo jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji tedd ja yonent bi la làmboo ca yonent bi gën ñëpp looloo ko waral kon weeru gàmm gi liñ bëgg a waxtaane nag mooy lenn rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël lenn ci jikkoom yi bëgg ñëpp bàyyi ko xel mooy yonent bi ñu xam ne moom la yàlla yónni ci ñun moo gën ñëpp mooy yoon wi gën a gaaw ci àgg ci yàlla wa anta baabullahi ay yumri in waafaahu min xayrika laa yadxulu mooy yoon wi ñu jaare ci àgg ci yàlla sax lay wax du ma ne wi gën a gaaw ndax faneen foo jaaret kooku ci yonent bi rek ci lay jaare mooy bunt bi kenn mënu ko teggi xam ngeen ne sunu sëriñ Cheikhul Xadim looloo tax bi mu jógee ne bëri rek mu seey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi lañ mën a jaare àgg ci yàlla ndax faneen foo jaaret ci foofu rek lay teere siwaat bañ ko ba gis nga turam yu mu tuddee boppam xaadimu rasul yenente bi bu fekkoon ne am na ñu ko doon liggéeyal ba mu fi nekk cañ tuddee woon leen xaadimu rasul ku mel ne Anas ak nangam xam leen ne am na ñoo xam ne ñi continuer di ko liggéeyal ba ci ginnaawam Mawlana Cheikhul Xadim mi bokk ci jawrin yi ku ne xam na ne jeex na takk ci yonente bi misaal mu njëkk mi rek ku ne xam na ne de ci njël bi muy am njabootam gi jiitu woon Cheikh Mouhamadul Moustapha ba Cheikh Mouhamadul Fadil loolu di yàgg na waaye day mel ne Serigne Touba nekk gi mu nekk ku jeex ci yonente bi lu mu ëndaale la ci jamono tegtal bi rek mooy ñim njëkk am ci njaboot ba sax njabootam gépp xalaatu ci kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu nga koy tegtalee Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Fadil ba ci tur yeneen yi nga xam ne xam nga ko sax waaye da ngay xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay dellu Abdul Ahad Abdul Samad Mouhamadul Murtada as-Salih boo am alif ak laam ba noonu ngay toppee Sëñ Tuubaa ci melokaanam yëpp noonu mu bëggee yonent bi noonu la bëggee njabootug yonent bi settewu ci kenn noonu la bëggee saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen xam ne bëgg yonent bi nag moom loolooy ànd kenn du bëgg yonent bi rek xaw koo bëgg tajrid yamale ko foofu ñi ci des ñepp nag nga déedéet loolu kenn du ko def da ngay koy fonk saxaabaam yi fonk lépp loo xam ne aju na ci moom ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu Sëñ Tuubaa jeexoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam façon nit ñi bëggee yonent bi yëpp def na ko gëm ko topp ko lool topp sunnaam si lool ba nga xam ne boo xooloon Sëñ Tuubaa ci jëmm ji rek sunna la lay symboleel moom la lay wan topp ko ci lépp topp ko ci doxin jéem koo roy ci ay jikkoom it bu baax a baax kon xam ne jikko yi Sëñ Tuubaa de jikko yu kawe la te yàlla nag rëbb na bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam falyahdari llaziina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni kon bëgg yàlla da ko lëkkaleeg bëgg yonent bi kenn mënta bëgg yàlla ca boole woo ci yonent bi amul njëriñ roy yonent bi lu mënta ñàkk la ci jullit moom la ñu war a roy mooy suñu référence sunnaam si la ñu war a topp bëgg yonent bi fi muy njëkk a feeñe ci nit mooy topp ko nag ba noppi ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha la amri fi lqiyaasi badiu law kaana hubbaka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu muti'u dañ koy topp waaye waxuñ nag bëgg goo xam ne ci làmmiñ rek la yam déedéet da nga koy topp sunnaam si bari looy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jikkoom yi nga jël ci loo man nga roy ko ci loo xam ne bëgg ko woon nga woyfal ko ci xam ne amul solo Sëñ Tuubaa gis nga biñ koy tagg sax
ku mel ne Cheikh Sidiya Baba ku ne xam na ne nu mu tare woon ci sunna fonk ko lool ku ne xam na ne sax yenn ñim jàppe woon ay kilifa cam jàpp ne sax même buñ nekkee ay mutasawwifoon waaye desee nañoo tënku lool ci sunna daan dal seen kaw kon lil ilahi nasira wa ankiril manakira booba ñu topp sunna la jubal waaye gis ngeen bi mu egsi Sëñ Tuubaa bu koy melal sax da koy melal ci topp sunna li sunnatil gharra'i muttabi'an topp ko ci da koy tagg di ko melal ci topp sunna di ko melalit ci sori bidaa Sëñ Tuubaa yonent bi rek la bëgg wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bugyati ba tey demaa na ba ne it sayiduna muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fii sa zaman yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne mooy léppam boolewu ci kenn moom law képp lañ war di julli ci moom wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa léppam yonent bi salaatu sitta bi mat sitta tagg ko ak julli ci moom topp sunaam rek rek kii bëgg ko loolu jeexital ci moom loolu nañ ci roy sëñ bi ab kilifa kat doo ko am fonk ko noonu rek ca doo ko roy zanantu wa huwa inda danni abdihi in anni yuhibbuhu wa xillun abdahu wa innani hibbun lahu wa hibbu rasulihi wa hibbu man yuhibbu bëgg na ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggit koo xamante ni sax bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na solo zanantu wa huwa inda danni abdihi anni yaxilluhu wa xillu abdihi wa annani hibbun lahu wa hibbu rasulihi wa hibbu man yuhibbu ñëpp la bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp la aju ci moom ba ci ku ko bëgg sax moom la joxoon boppam baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maa allazi fi fuaadi xubbuhun katama kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ topp yonent bi nañ ko bëgg nañ jeex ci moom topp ko wax naa leen ne tàmbale ci topp sunnaam jéem a jël ci jikkoom yi ku ne xam na ne de Serigne Touba jëmm ji rek boo ko xoolee sunna la lay mandargaal ci col mi gis nga moom mi sol gis nga fi mu daan toll moo tax léeg-léeg nga gis kuy sikkal nit ci mbubb mu gàtt am tur sax wu mu koy tuddee may leen yéen a ngi tooñ nit ci sunna bu dee murit ma ne ko sa sëriñ de moo ko njëkk a def kon nañu xool bu baax a baax te xam Sëñ Tuubaa da ko nur woon ci lépp col mi rafet jikko rafetal ab dëkkoo ñim dëkkoo woon ñëpp rafetal ñim doon dendal ñëpp fu mu mos a nekk ba ci géej gi sax nga xam ne ñeneen lay nekkal da ngay ñooñu buñ la waxoon liñ xam ci moom lu baax rek lay doon ngir jikko ji rafet ba ci tubaab yi mu nekkaloon gis nga seere yi ñenn ñi seere yi def ci ñoom mën a jéggale Sëñ Tuubaa dàq jéggale ci àdduna afawtu anil a'daa noonu fi ñu jaar ak moom fépp ku ne xam na ni jëfandikoo baatub afu di ci teg ñooñu ba noppi tudde leen noonu loolu dis na yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin yow yàlla mi nga xam ne doo fayan yaa gën a kawe doo fayantoo irham jami al wara yonent bi nag bëgg ko roy ko comme ne ko Sëñ Tuubaa defee léegi-léegi ma juum ba dégg nit ku xamul rek lay doon askanale Sëñ Tuubaa lu wuuteeg sunna wala mu askanale koog sax wala iyaazu billahi taala loo xamante ni day doy na waar laneen la ci charia waaye li ma xam mooy rek kooku day umpale na xamut dëgg la nag lépp kenn du ko weer ci am mbedd kenn du ko wax nañ def rek la ñu yàlla digal muy rafet njort waaye jàpp naa ne day ku xam Sëñ Tuubaa de ne la jëlale naa def lu wuuteeg sunna waaye askanale ko lenn loo xam ne sax fuqaha yi makruh luñ sib lañ ko tuddee loolu day musu koo def xamu ko ku ko wax rek de xamu ca alhamdulilah jàpp naa ne bu kumpa jeexee de ku ne xam na ne jaamu yàlla rek la bu daan jaamu yàlla di ko teg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta wuuteeg moom musta teggi tànkam ci loolu nañu am teggin suñ digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag lu mat a bàyyi xel la ñu baree bari dañ ciy juum bu méttee dañ ciy daanu gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay kaf jëmu ci kal jëmu ci du ko ñu kale wormaal rek la laaj ak topp gis ngeen boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ku ŋàññi yonent bi wala iyaazu billahi taala kooku dañ ko war a rey doonte dafa jégglu kooku dañoo war a fexe ba mu jeex ci suñ monde bi dañ rey comme loolay atteem même bu jégglu woon dañ ko war a rey
nañ mooy tandiku da nga gis ku ci jëme kaf léeg-léeg baat yoo xam ne sa kawari bopp yi day yëngatu boo ko déggee kooku génn na boppam ci diine ji xamu ko da nga gis ku juum ba wax ko baat yoo xam ne doy na waar fonk naa ko de nangam damaa fekk diw fonk ko moo tax mu fonk ko lu gën a doy waar loolu am na baat yoo xam ne wax naa ba tey wax naa ko mbokkum taalibe ne ko bu la sëñ Tuubaa fekke woon ca jotaayam de man de li ma mën a waat mooy dootu leen bokk jotaay yéen ñaar moom te loolu kenn xamut lu mu doon nañ mooy te ndiku loolu lu xaw a diis la bokk na ci jikko yi ñu ko war a jéem a roy mooy jéggale yonent bi demoon naa jéggale lool baaxoon na lool def na lu rafet lu nekk gis nga yàlla wal kaazimiina al ghayza wal aafiina ani naas nëbbu mer ak jéggale gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mu fatxi Màkka li mu waxoon ba ñooñu ñëwee ne ko maa tazunnuuna ba mu ne leen bañ jaaxle loolu jàpp jot ne day dal ci ñoom maa tazunnuuna annii faa'ilun bikum gis nga lam ca teg izhabu fa antum tulaqaa mooy ñeen jàpp mooy leen dem leen jéggal naa leen gis ngeen yahudi bu bon boobee yahud boobee bu jigéen boobee ko joxoon poson def ko ci tànkub xar ngir jàpp ne yonent bi dafa bëgg tànkub xar ba yonent bi jëfandikoo ko ba mu andi woon jeexit ju bari poson yonent bi da ko mu jéggal gis ngeen njabarkat boobee Labiid ibn al-Asam nga xëy da koo njabaroon da ko jéggal moo tax jéggale it nag buñ koy wax boo ko mënee lay doon nit ki nga di ko jéggal dem ba ñàkk ci pexe wala boog nga toroxal ko weer ko siiwal ko léeg-léeg nga pelante ko yóbbu ko bañ jàpp ko bàggal dernier minute nga ne jéggal naa ko loolu bokkut ak jéggal nag al afu inda al maqdira yonent bi dafa baaxoon mënoon a jéggale moo ñu digle it nañu jéggalante suñ biir yonent bi daawud wax nit lu ko naqari laa yusammi imra'an maa kariha gis nga ñun liñ mel léegi nit ki même nanga am na yoo xam ne bu la ko bëgg a wax maanaam lu ku bëgg a denc dana kaf ba wax la ko ba noppi gêné la doog laa noppi wala mu wax ko sa kilifa loolu lu ñaaw a ñaaw la ko xam du ko def jotaay boo toog nit am na fa ñoo xam ne leen tax a jóg wax lu naqari ay nit da nga ko wax ci moom wala nga wax ko ci waajuram léeg-léeg nga wax ko ci soxnaam wala ay mbokki soxnaam wala nga wax ko ci fameem wala ci xaritam loolu doy na waar donte da nga koy wax bu noppi rëcc ko waaye da nga kaf ba wax ko dégtal ko mu dégg ko loolu nañ mooy tandi ko loolu wax jo da nga gis ko ñu xorom naan la man bala maa am jàmm rek dama ko génne may la musiba la boo ko xasee génne kay amatu njëriñ wax ju ñaaw luy yàq ju gêné nit nga kaf ba génne ko loolu ba kañ ŋàññante kon nañ niru yonente bi mooy tandi ko ŋàññante wax lu ñaaw tey jéggale loolu de am na solo yonente bi sallallahu alayhi wasallam da waxoon na ne ab jaam de alal de saraxe du ko wàññi waaye yàlla lu mu gën a jéggale yàlla da koy gën a dolli di ko dara jaal rek di ko jox tedd nga daal ni nit ki lu mu gën a woyof gën a toroxlu yàlla da koy gën a yëkkati il faut que rek ñun tam ñu jéem a nuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu te yu baree bari ñu wàññee ko muy naqari deret ñàkk a jéggalante loolu amul solo ku ne xam na ne de Serigne Touba bii nga xamante ni moom lañ jël teg suñ kanam def ko muy suñ kilifa de royukaay la woon ci loolu jéggalante ak tasaamo di nangulante dogalante ngànt ñu yemale ko foofu rek ba bind bi ci toppaat incha allahu taala